ngeen ko waxee woon mbokk yi jotaayu fatwa la ñu war a waxtaane jëm ci Aïdul Adha di tabaski sëñ Mbacke ginnaaw balaa ñuy dugg ci biir dëgg-dëgg ñu xam lan mooy xikma bi tax suñu borom wala yonent bi waral ci ñun jullit ñi ñu war a tabaski. waaw tabaski de buñ bëggee xam xikma moom lu ñuy seet ci di ko làmbatu la ndax yàlla moom lu mu santaane def la sant buñ xamee xikma ak buñ ko xamut bu yàlla digle dañoo war a def bu tere dañoo war a bàyyi waaye li ci yërmandeem ndigal lu ne am na xikma yoo xam ne buñ ko seetloo gis ne mën nañ ko caa seetlu tere gu ne it noonu bu dee ayit nañ bàyyi xel ne cosaanam ca Ibrahima alayhi salaam la jóge ba ko suñu borom nattoo di ko rendi loo doomam Ismaila alayhi salaam mu gént ñu wax ko loolu te géntu yonent xam nañ ne ndigal la mu xëy ne doom bi dama gént naaw rendi lu rëy la lu dis la waaye doom ji waxu ci loolu ne ko yaa bati faxal maa tuumar loolu su borom digal def ko ba mu nar koo def suñu borom gis ne ku leen doon nattu waaye yëg na ne lam doon seet ñoom gis na ko mooy gëm yàlla déggal yàlla lañ ci la ko jotee am xar moo xam ne wax nañ ne aljanna la jógee loolu nag sunna maam Ibrahima la ba yonent yàlla Muhammad di koy ñu digal ko mu wéy di ko dundal digal ko jullit ñi ñu gande ko ci benn ne dégg ndigal lor du ci bàyyi ko fu ma nur lu metti lor du ci bàyyi ko saa boo xamee ne ndigal la jóge fu mu war a jógee rek loolu mënu ca bàyyi ko di ñu dégg ci it ne waajur ak doom luñ mën a am ci àdduna yàlla leen war a gënal lépp boobu Ibrahima soxla na loolu Ismaïl bi mu koy am ndax bëggoon a doom lool mu xaw ko jafe waaye téewut bi mu ko amee ba ko yàlla wanee ne ko rey ko dafa daa tër na ko rey kon wane ne yàlla moo féete kaw lépp waaye it nag saa bu nit ki defee luñ ko digal faw aw yiw moo ci topp loolu bokk na ci xikma yi kon sant yàlla la ndax bu loolee amoon day wéy ren di nit day wéy doon sunna suñuy wéy waaye nag ñu jote ko am zibhun azim yonent alayhi salaam ñëw ñu yeesal ci moom digal loolu mu di ko def at mu jot sant ko julli ñu di ko def wax ci it ay ngëneel yu bare bare ci nekk aw yu bare wu ci nekk ci doole jooju ñuy tuur ci tiyaaba ju mu am kon ñu koy sant yàlla kon tuur deret la ngir sant yàlla ci yàlla nag yaa yoon a sant ci lépp xéwal yi yëpp xéwalu am gi ñu amal ak xéwalu di ñu tëbbu li ñu fi bàyyi ñaari xéwal yi xéwalu ijaat ak xéwalu imdaat war na tax na jàmm ni war a sant yàlla te lépp feeñ na ci yéen kon dañu ay xikma bi dëgg-dëgg mooy yàlla dig la ñu sant ci yàlla ci ndigal lu mu joxe muy ndigal lu tiis jaam yooyu wéeral ko waaye yàlla gërëm leen ba wecceel leen ko yiw yi mu di ci jariñu ndax wala fa day wax ne tabaski neex dagan mooy ne am ci sa biir am ci sa yàlla waxañ dëgg dañ ci am yàlla ba noppi nag bànneexu àdduna nga am ko ci. macha allah jërëjëf Serigne Mbacke ci xikma boobu nga xamante ni moom nga wax di taarix loo xamante ni mu ngi tàmbale woon ca maam Ibrahim waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw yeesalaat ko bëggoon nañ itam ci wàllu googu rek ñu xam ginnaaw ba ñu xamee àtte mel na ni sunna lay doon sunna suñu feddali kan moo war a tabaski sëñ Mbacke. waaw tabaski àtteem mooy sunna mu akkada la sunna su dëgër la ci kenn ku ne koo xam ne mën na ko waaye nag sha'ira la min sha'air islam maanaam ab dëkk buñ maase woon ci lànk bañ koo def kilifa julli ñi war naa mën a jël ngànnaay jëflante ñoom bañ def ko mooy am na sunna yoo xam ne sunna lañ ci ay nit ñi nii waaye ñëpp sañuñ ko bàyyi nodd ci la bokk dëkkub lislaam kenn sañu ne kenn du fi nodd sax buñ ko defee rek ilimaan war a jóg jëflante ñoom bañ ndax loolu sha'ira la min sha'air islam mooy lu jëmmal lislaam la tabaski foofu la bokk kon buñ ne woon dëkk bi ay julli lañu waaye ñoom ñëpp dañoo maase na duñ tabaski ki jiite julli ñu war naa jëflante ñoom buñ lànkee sañ naa jëfandikoo ngànnaay ngir ñu def ndigal li waaye nag bu dee ci nit ñi moom sunna mu akkada la ci képp koo xam ne man nga ko man boo xam ne du la lor ci at mi yooyu ma ta bàyyi xel la sunna la ci koo xam ne njëg gi nga koy jënde du dépense boo xam ne ci sa lu mënta ñàkk la ci sam at parce que waxuñ koo xam ne day jël dépense ñetti weeram dajale ko mu dem xar kooku tabaski war ko sënduñ ko kon sunna la ci koo xam ne njëg gi du bàyyi ab góom ci sa bopp du bàyyi bi léegi ci sa bopp xam daal boo ko jëndee ba noppi bis ci des da ngay dund normalement doo am jafe-jafe dépense doo am jafe-jafe courant booy fay wala téléphone wala yooyu nga xam ne ci asasiyaati dund gi la bokk ku mel noonu la ñu wax ne sunna la ci moom mu def ko moom
ak ñëpp ñi nga xam ne moo leen war a dundal muy ay doomam yu ndaw bu dee góor ba muy baaleex mën a liggéey ak doom yu jigéen ba muy am borom kër ak ay waajuram bu ñàkkee soxna rek lañ ciy génne soxna moom tabaskil ko wërut borom këram donte lu siw la fi ne waaye daal say waajur bu ñàkkee say doom yu góor ba ñuy majeur mën a liggéey ak sa doom yu jigéen ba ñuy am kër dem kër yow yaay ñu war tabaskil sunna ni nekk sunna ci yow nga defal ko sa bopp noonu la nekk sunna nga defal leen ko waaw. da nga leen di fasal yéene rek wala. mën na cee dugg maanaam nit ki mën naa jël menn xar yéene ci boppam ak ñooñu ñëpp su boobaa sax soxna mën na cee dugg waaye daa am sart rek maanaam nit ki bu jël benn gàtt di ko tabaskee sañ na cee yéene waale ñooñu ma la wax ay doomam ay waajuram ak ay soxnaam ndax soxna ndax dañuy wax ne ñetti sart mooy daje nga mën a yóbbaale nit ki tabaski na doon sa mbokk wala xukk man kooku soxna moo yóbbaale soxna bu lu mbokk atte mbokk la yor na doon ku dëkk ak yow na doon koo xam ne yaa koy dundal doonte dundal gi du force du coobarew la say mag say rakk yi doon ci kër gi nga xam ne yilifoo leen waaye nag da nga leen di yóbbaale ñooñu fi ne xar mi ngay jënd boo leen ci yéene waalee mu yóbbaale leen donte am na ci ñoom koo xam ne mënoon na ko mu nekk sunna ci moom njëriñu yóbbaale gi mooy dootu ko teg ko na am na tuyaaba te santatuñ ko mu def ko ci misaal soxna soo xam ne am na alal ji mën a tabaski day nekk sunna ci moom ñu nekk ci borom këram waaye bu jamono mën naa toll foo xam ne borom këram da koy wax ne ko bàyyil ma rendi sama xar yéene waale la ci su waa soxna dina am yoolu tabaski borom kër bi am ko njaboot gi am ko ci menn xar bi. jërëjëf dafa am benn point bu am solo boo xam ne tudd nga ko te war nañ ko gën a leeral ndax bëri na luñ koy waxtaanee ci grand place yi te muy phénomène boo xamante ni kilifa yi wala borom kër yu bëree bëri dañoo dem ba jàpp ne ki nga xam ne dafa am ñaar ba ñetti soxna bu fekkee bokkuñu fi ñu dëkk kenn ku nekk da nga ko war a rendil am xar wala ko wutal ko am xar loolu est-ce que l'islam la wala aada la. waaw xam nga ci l'islam laa wax naa la sànq ne la ñi l'islam wax ne yaareel sunna la nga wutal leen tabaski soxna bokk ci donte jege ñaare la boo xam ne mën nga koo yóbbaale waaye bokk ci moom kon mu doon benn soxna sax wax ne yaa ko war a wutal tabaski bokk ci maa faral di wax mbokk yi ne bari na ndaw ñoo xam ne tabaski da leen di war duñ ko def ñu dem yàgg tabaski waratu leen ñu di ko def mooy célibataire boo xam ne ma ngay am dara tabaski war na cee génn ndax desal na dañ ci desal boo amee soxna ay dépense gàll ko dootu des dara waaye bu tabaski xaw mu tabaski te ba mu doonee célibataire lu joxe dara loolu njuumte lu rëy la ba mu ko manee parce que fii nii ñuy wax ni tabaski ba ci ab jirim boo xam ne bàyyam daa faatu bàyyil ko alal jooju dañ ciy génne tabaski sunna la ñu réetal ab nu jël nga xam ne kon ni ñuy génne asaka noonu lañ bëgg ñu gi tabaski moo tax képp ku ko am rek ku am alal joo xam ne mën naa génne tabaski rek sunna la ñu génnal ko ci kon du ne nit ki mooy tabaski daa war a tabaski wala dañ koy sant mu tabaski ay soxnaam waaye nag mën na leen yóbbaale waaye soxna si moom bu amee alal joo xam ne tabaski mën na ca génn sunna la ni ñu digale borom këram noonu lañ digale soxna si bu ko amul na wàcc na ko waaw léegi nag nit ki mën naa am xaram yéen ci ay soxnaam ngir ñu am tuyaaba ndax doon ci waru leen waaye boo leen dugalee dañ am tuyaaba yi tabaski bu leen waroon sax boo leen ci dugalee mu wàcc leen loolu mooy njëriñ li waaye tekki wut nag ne da ko war a wutal am tabaski waaw xëy na nag aada ju rafet la képp koo xam ne nag mën na ko nga xam ne am na alal joo xam ne mën naa jëndal boppam xar fu ay soxnaam fuñ mën a nekk mu wutal leen xar loolu yiw la ndax dimbali nit ñi ci jaamu yàlla wa taawanu alal birri wa taqwa lay dugg waaye doon warteef nag. macha allah jërëjëf barakallah kon ñoo ko déggandoo di lu am solo loo xamante ni yaakaar naa leer na nañ ñi kon mu mel ne ki diine tegut benn yoon ab coono rawatina ab jullit war na gën a di saytu lépp loo xamante ni mi ngi koy def di dem ci borom xam-xam yi comme ni ñu ko defee ñëw ci borom xam-xam laaj ko sëñ Mbacke bëgg nañu itam xam gàtt yi nga xamante ni wala jur gi nga xamante ni ci lañu war a tabaski xeetu jur yooyee ak benn bu ci nekk ay atam ñaata la war a toll ngir mu mat tabaski. waaw yi ñuy tabaskee mooy juri kër gàtt la ak nag ak gëléem gàtt mooy xar ak bëy yii rek ci la ñuy tabaskee ñaaneen lu ko ni def duñ ko jàppe tabaski min bahiimati l-an'aam lañ wax bu dee xar li gën a lëng ci masab Maalik bi ñu nekk mooy na ma at donte tegul benn bis dañuy wax ne gàtt bu juddu woon
yow mu arafa daaw bu dee see mën na tabaski waaw nga xam ne at mat na mu tegul dara benn bis la dugg mën na tabaski bu dee béy nag dañoo bëgg at mi tegal doonte weer waaw xëy na loolu moom bu ko defee xara ci jiitu moo ci gën moom lañ gën a taamu ci tabaski waaye na mat at bu dee xar bu dee béy na mat at ba tegal dara nag na man ñetti at bu dee gëléem na am juróomi at yi la ñu tabaski noonu lañ gënante it xara gën béy ci topp naga ci topp gëléem topp ci donc léeg-léeg am ñuy wóotal ne gëléem gën nag bu dee xarit xar mu góor mu kenn tapput moo gën mu góor muñ tapp moo ci topp mu jigéen topp ci ñett ñi ñëw gën bay door a ñëw maanaam li gën mooy nga am xar mu góor mu kenn tappul lu dul ne muñ tàpp daa gën a duuf waaye xar mu góor muñ tàpp bu gënee duuf muñ tàppul moo gën waaye moom mu góor a ci jiitu muñ tàpp topp ci mu jigéen topp ci fii nit ñi baaxuwuñ ko def waaye xar mu jigéen nañu xam ne moo gën bay wu góor ba demee ci bayit noonu bay wu góor wañ tàpput moo gën wañ tàpp topp ci ba jigéen wu topp ci nga door a ñëw ci nag jaamu yàlla la wax noonu la gënante bu xasee mat at baax na te mucc nag ci ayib yi nga xam ne da koy teendooy bokk na ca bu mu doon buy sox boo xam ne bu nekk moroom ñëpp raw ko tànk bi dem wala am daal tax na daal day sox boo xam ne mënut a doxandoo ak i moroom xar mu mel na mu tabaski bu mu wopp joo xam ne ku ko seen xam ne lay daa wopp bu mu làpp ba nga xam ne dara ci garis amut ñëw ci yi mu tabaski suñ dammee béjjën ya te wérul matul tabaski loolu tekkiwul nag ne xar mu amuti béjjën matul tabaski du loolu mais bu foqee béjjën yi foofu mu nekk ab góom la góom boobu ak wéradi la waaye su wéree nàccatut ba wér felet moo ko xar mu amuti béjjën ñooy am donte nag mu am béjjën daa gën dañoo sopp xar mi doon mu weex ami béjjën doon mu duuf doon mu góor lii dañ ko sopp waaye du ko tee doy nag bu ci amut kon mën naa bañ a am béjjën te doon baax waaye nag buñ ko damee béjjën yi bàyyi te góom ba des fa te wéragut waxut geen bi buñ ko dagg ci lu mat sulus matu tabaski waaw nopp it noonu xëy na bu xaree wala mu bënn te xarit ba des fa boobu moom dañ koy sipp ay baax na waaye bu xasee dagg nag lu mat sulus dagg moom baaxatul bu foqee it lu mat ñaari bañ jëm kaw te du daa toll ci foq nga xam ne ak wéri dee tax booba baaxut mu tabaski loolu bàyyi ko xel kon daal ne nag xar mu mucc ndax lu ñu jox yàlla la waaw dañ koy jaamoo yàlla kon mucc ci ayib yi yëpp loolu lañ ci santaane. macha allah jërëjëf barakallah mbokk yi dégg ngeen ko sëriñ Mbacke Abdourahmane ci seen jotaay bii di fatwa tey ñuy war a waxtaane nag tomb yi nga xamante ni société bi daf koy soxla lool rawatina ñu dëgmal xew-xew bu mag di jaamu yàlla goo xamante ni nit ki war na ci xam balaa mu ciy dugg tax na itam fii ñu toll ci jamono yi wàccaay wi ñu ñëw ngir taataana leen yi nga xamante ni lees war a mën a bàyyi xel la ci balaa ñuy tàmbali di jënd ba di ko rendi balaa ñuy egsi ci loolu itam am na benn tomb boo xamante ni bu xaw a indi sikk la ak sàkk ci société bi da ngay gis ñu man ñetti borom kër wala ñeent bokk génn kër ñu ne dañuy cotiser pour jënd am ab gàtt defar ko ci tabaski bi loolu itam bëgg nañu xam lan moo ci lislaam lan ban àtte la ci wax. waaw ci mazhab Malik bi ñu nekk day tabaski deesul bokk njëg deesul bokk yàpp bu ko ay nit defee ñoom ñu ko bokk kenn ci ñoom amul tabaski li man am mooy bokk tuyaaba mooy man na ma jënd bu xar ñi ne ci kër gi samay rakk samay nangam te sart bi ma la waxoon samay mbokk lañ maa ngi ñoom a dëkk maa leen di dundal bu ci ñaar si sart yi dajee mën naa leen yóbbaale ci sama tabaski waaye nag ci yool bi maa jënd xar mi wala maa ko moom yóbbaale leen waaye xar moo xam ne ñaar ko bokk donn wala ñu bokk ko jënd motul tabaski kenn ci ñoom ñaar maanaam bu muñ ko bokk daal la wax ndax bu dee mais ñoo bokk yàpp wi kon mënuñoo bokk tabaski ko buñ ko bëggee def tabaski nañ ko jaay kenn ki moom ko bu fekkee si ñetti saat yi daje na ci mën naa tabaski moom yéene waale ko ci leen nit mën naa am nag yow nga am sa xar moo xam ne yaa koy tabaski waaye doo dugg sa bopp masalan te ci misaal man ma am ñaari xar mel ni ma wax ko man ak sama njaboot laa ci yéene mi ci des nag ku ma neex mën naa la cee dugal waaye man bokkuma ci
boobaa waaw man naa ko moom gis naa daal ci koñ bi ñoo xam ne bëgg naa ñoom yoolu tabaski ma jënd sama xar ñoom yëpp ma bool ma yéene leen ci ñooñu lu mu bari bari mën naa nekk waaye li mënta nekk daal mooy ku nekk cotisé wala xar moo xam dañ leen ko bokk may yéen ñaa nga xam ne yéen a bokk xar mi ngeen nañ ko denc bu tabaski ñu tabaskee ko loolu ci suñu mosab dañ koy tere ci yëpp nag muy xar muy bëy muy nag daa am ci yenn mosaay bi yoo xam ne nag bu dee nag ak gëléem mën nañ ko def waaye ci mosab bu Malik moom xar ak nag ak gëléem ci yam tabaski deesul bokk njëg gi tuyaa bi la ñu mën a bokk nit ki mën na ko am yéene ci ñooñu ma la wax bu dee moom da ciy bokk yéene ji faaw mu sart bi am ci ñu ngi ci yéene waale na doon koo xam ne sa mbokk wala xukman wala te yaa koy dundal te yéen a bokk dëkk boobaa sañ nga ko yéen lu ñu bari bari mën nga leen yéene ci gàtt bi. est-ce que itam ak njaboot mën nañ cotiser ci ak njëg ngir jëndal seen bàyyi ab gàtt. waaw lu baax ñu may seen bàyyi dañ ko wax ñoo cotiser ndax loolu dimbalante ci tuyaaba la gone yoo xam ne nii ci misaal am na nu muy demee sax nag ñoom am na nu muy demee ñoo war a tabaskil seen bàyyi ndax bu fekkee ni seen bàyyi amut noonu mu waxee doom bu bàyyam amut moo ko war a tabaskil moo ko war a dundal bi taali moo ko war a tabaskil su boobaa ñaar mën naa am moom doom ji mu tabaski yéene wala ci bàyyam mën naa am it mu ñu dajale seen alal jël alal jox ko bàyyam seen bàyyi jënd nga xam ne dañ ko may njëg moom na buñ ko mayee moom xaalisam bu jëndee comme xar tabaskee ko waaye l'islam nanguwut daal ci mazhab bi mooy ki joxe nangam ki joxe nangam ñu àndandoo dem jëndum xar bokk ko tabaskee ñoom dañuy wax ne bu ñu ko defee kenn ci ñoom amul tabaski. macha allah jërëjëf barakallahu sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tontu yi nga xam ne wax dëgg yàlla leer la yu ñu soxla itam di ko xam ba léegi am na ci beneen boo xamante ni itam siiw na lool ci société bii ñuy dund société sénégalaise bi nga xamante ni aada yi yenn saa yi da ci xaw a not diine ji muy nan lañu war a séddalee ndawal gi yenn saa yi tànk njëkkee yeeg tànk bàjjan nag fu ne bu ngoonee da ngay gis ñuy lawlaw ab tànk jëmale fenn ndax noonu la ko lislaam santaane wala. waaw tabaski ak jaamu yàlla la ñett lañ ci santaane lekk saraxe wala maye bokk ak denc nangu na ñett yi am na jamono yu sam daa tere woon denc ak tabaski mu jum mu daganal ko kon terewuñ tabaski denc ko dafa du yàqu waaye nag ñetti xaaj yi daal bu ne am ci lool ci saraxe te it nag ñu bàyyi xel ne saraxe la gën moo gën am ñoo xam ne ni boo leen ne saraxe leen yére biir la ñuy jël saraxe ko xeet ndaw ko ndawee ñooñu la ca des suñu ne dañ koy denc waaw loolu xam nañ ne lislaam da koy tere wala tayammamul xabiisa minhu alxuraan moo ko jëkk tere minhu tunfiquun kon jël ca lu baax la saraxe mimmaa tuhibbuun jël ca lu baax la lañ gën a bëgg waaye seet yére biir yi nga xam ne mënu ko denc amul kii nga danaa saraxe loolu li baax la ma denc ko loolu amul solo waaye daal bëgg nañu saraxe ci bëgg nañ ñu lekk ci sarax ak maye benn lañ xëy na li ñu wute rek mooy sarax ku aajowoo nga koy jox maye nag ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo loolu moom wutale sarax ak maye ihda mooy ki nga koy jox aajowu ko waaye yow dimbale ko taxul a jóg waaye dëgëral seen diggante moo tax jóg waaw loolu it sañis na ko ci tabaski xëy na mooy waral nit ñi buñ añee buñ toggee kenn ku ne yekkal sa morom naa faral di wax waa kër gi ne leen waneel la tudd waaye ñii liñ leen yekkal soxla wuñ xëy na nag buntu rafetal ak kenn ku ne wan sa morom la togg daanaka nu mu tudd waaye nag buñ ci yéenee ihda mu baax hadiya gi am na santaane kon yooyu yëpp mën nañ ko def waaye nag am na loo xam ne ay aada la yoo xam ne moom du diine ay tànku njëkkeeg fàllaray nang gorog am na yu bari yoo xam ne bu noppee daal xar bi day jeex kooku moom ci lislaam xar mi waxuma la yooyu sax waaye feeskat bi ci boppam sax amul droit fay ko ci même bu nit ñi baaxoo nga ne ki fees moo baaxoo jël baat loolu aada la fii waaye loolu ab fay la te xarum tabaski dee su fay feeskat bi kooku moom bu dee tabaski fay ko xaalis boo noppee nag mu nekkul faqir sañ nga koo sarax bi sifati faqir waaye boobaa sax bu ko jox baat ndax baat bi moom aada la joo xam ne day gëm ne moo ko moom waaw jox ko ci yàpp yi mu xam ne lii yàgg ko sarax ngir yàlla wala yàgg ko may ngir nul ak mbokk fay ko nag alal yi li mu la defal nga fay ko waaye der beeg baat beeg yooyu bu dee tabaski kenn waru cee joxe dara di su ko jaay di su jaay dara ci yàpp tabaski ndax jaamu yàlla ñu defal yàlla der bi di su ko jaay kenn sañu ko jaay dara lu ci bokk di su ko jaay loolu it ma taxam la
ñi jàllee rek lu ne lañ ci def soo ko mayoon nit nag sañ na ko jaay moom ñu bàyyi xel maanaam da ngay dégg ñu ne la ab sarax boo saraxoon nit dara wala luñ def waqfu di su ko jaay waaye nit ki ko moom te yàpp woowu ñu wax nii nit ki su ko moomee moom mi nga xam ne faqir la ñu jox ko ñu bari sarax ko bu mu ëppal bu gisee ko soxla mën na ko jaay moom waaw ndax moom alal ji moom la li waaye yow mi doon jaamu yàlla tuur sa dara ngir jaamoo ko yàlla suñu caa saraxe suñu caa jaay dara du yàpp wa du der ba du dara kon aada yooyu ñu ci defee nañ xam ne ku ko bëgg a def wutal meneen xar islam ba ñu lu baax ci kooku mënee ci rafetal sa mbokk waaye nag alal li ñuy jaamoo yàlla moom wëru su ko jëmee ci aada waaw loolu moom jar mat a bàyyi xel la nit ñi borom kër yi di soññ njaboot yi am na ci ñoo xam ne it buñ xasee rey xar mi rek génn nañ xam ne jaamu yàlla bu ñoo ko war a saytu ba lenn nag jëm fa war a jëm mooy tax tuyaaba ji mën a sax waaye bu fekkee da nga leen koy bàyyee lu neex def ci loolu it amul solo waaw nit ki dañ ko sant mu taxawu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa an-naasu wal hijaara loolu lépp day dugg ci njaboot gi yàlla ñu war taxaw ba luñ wër def buñ ko def len lu nekk lañ ci war def ñu def ko ci. ok jërëjëf ci soññee boobu ak fàttali gu nga xamante ni fàttali na ko warteefu bépp jaboot ci njaboot wala ñamu jaboote rawatina ci xam atte yàlla yi ci lépp nag mënuñoo waxtaanee tabaski te waxtaanee wu ñu teggi ni rendi comme niñ koy waxee yenn saa yi am ñoo xam ne xëy na bëgguñu rendi dañuy wutalal keneen ne ko rendil ma bëggoon na ñoo xam dëgg-dëgg loolu lan la ci lislaam wax ak yan teggin moom la ñu war a sàlloo bu ñuy rendi ngir rafetal gàtt bi. waaw yéen seen daa waxoon ne ida dabaxtum fa ahsinu dibha bu ngeen di rendi na ngeen rafetal ni ngeen di rendi bokkoon na ci rafetal gi kenn du yeew ab gàtt fee yor paaka di ko daas bu jàkkaarloo moom moo tax teg ko foo xam ne nii bagage yi nga koy sàkkale pexe bu mu gis moom bu yor ñaar yeew mel ne mi mu jàkkaarloog mi yee rendi mu di ko séen saa boo doonee koo xam ne nga yeekee na nga fexe ba mel mu nekk buñ koy defar bu ko mën yeneen gis ci des it bu ko jël rek ak doole daal di tëll ñëpp waaye toll del tëral ko jàpp ko ndànk ak yërmande ndax milieu la ne yow yàlla la jox sañ-sañ nga sañ ko jariñoo di jam caaba bàyyil xel yàlla moom ndax safaan mënoon na am dañ koy tëralee wetu càmmoñ bopp bi féete ci misaal fii bopp bi day féete gànnaar tànk yi genn bi féete saalum su ko defee rendi ci kanam lañu rendee ku rendi ab gàtt ci ginnaaw mbaa ci pegg bi wala dafa medd la ñaari wadaj ak li ñu xol xuum ñett yooyu la ñuy daggalu bu ñett yooyu daggee rek loolu moo tudd rendi jamono ñu koy defit nag bu teg sa paaka ba mu nopp ngay tegg di noppal wala ngay waxtaan ndax loolu ñàkk am yërmaande la wala yuxidd ahadakum shafrata wala yurix dabixata la waxoon ku ci rendi na daas paak ba mu ñëw na noppal li muy rendi kon lu mu gën a gaaw rek moo ci gën su ko defee soo tàmbali woon rendi bu mu tàmbalee nàcc nit nuyu la nga taxaw wala téléphone wala nga teg paaka bi di wuyu téléphone boo noppee medd la bu ñëwut moom sañ nga ko sànni jël beneen waaye li gën mooy nga daas ko bala nga tàmbali waaye boo demee ba ci biir foogoon na ñëw na te ñëwut nga tàmbali mu damali dagg gis ni kii wut nga wàcc ko daal jël beneen ci saasa loolu ñu dara wala mën nañ si wana ko waaw su ko defee nag li gën nit ki rendil ko boppam ndax sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo daan rendil boppam xaram ndax jaamu yàlla bokk kon nit ki su ma nee rendi te rafetal man ko bu rafet mu defal ko boppam moo gën su ko mënul nag buy rendilu it na fa teew waaye nag waxuñ kenn jàpp ci ndigul ki lay rendil na fa teew rek lañ sa taay yow ñëwal teew mu xam ne yow mii yaa koy deflu te fekk ak tële moo tax defaloo ko sa bopp su boobaa nag góoru jigéen ci am li ñu wax nag fii aada li si jàpp nañu jigéen du rendi ñëpp mën a rendi na ko man rek ku mën a rendi rek te moom tabaski mi li gën moom nga rendi ko boppam su ko mënul nag na ko deflu te bu koy deflu mu teew fa dégg nga ki muy rendi loolu it na doon koo xam ne wóolu na ko ci diineem bu njël waa joo xam ne dara diine wóoluwoo ko ci di jaamu yàlla di ko defloo di ko xam diine ñëru ko te benn waay la bu dox nii rek noonu nga woo ko rek nekk kaay ren la ma loolu it du luñ santaane dañuy bëgg ki nga koy defloo doon koo xam ne sa xel dara dal ci moom ci wàllu diine
loolu it ñu mën a bàyyi xel waaye koo for rek ne koy rendil ma loolu gënul nag. jërëjëf xam naa ne balaa ñuy jeexal ñu ñëw ci laaj bu mujj bi rek mooy ki nga xamante ni xëy na ci bisu tabaski bi yàlla dogal na amul ab gàtt waaye biñ demee ba ca ëllëg sa xëy na mën na koo am kooku ndax bu tabaskee boobu danañ ko nangu wala déet. xam nga tabaski ñetti fan la bisu fukkeel la fukk ak benn fukk ak ñaar bis bu njëkk bi daa gën nag bis bu njëkk bi bu imaam xasee rendi ba tisbaar foofu lañ gën a taamu waaye ba jant bi sox may saa rendi ku ko amut ba jant bi soo amoo ko nag bisu boobu jeex na guddi kenn du ko rendi bisu ñaareel ba kooku ci am mën na ko rendi ci misaal buñ tëbaskoon ba ci ngoon am ko wax ne am xaram daa tagoon ñu tëbaski ba ci ngoon mu ñëw ci guddi gi ne bu xëyee ci fukkeel ak benn bi tàmbalee ca yor ba tisbaar fu mu ko ci rendi baax na am na sax ginnaaw tisbaar ku ko amut ci bis boobu it am ko ci bisu ñetteel ba fee jant ba sowul bisu ñetteel la bu jant bi xasee so moom ku amatul tëbaski wàcc na la rek at moom waaye fukk ak benn fukk ak ñaar ñetti fan yi boo ko ci am taamuwuñ nag lu ma dégg ñu am nañu koy def bëgg a sakkanal ne ginnaaw xar yi da bari na nañ bàyyi ñu rey tey ñu rey suba ñu rey ginnaaw suba ren di déedéet bisu mag bu njëkk bee gën ndax jaamu yàlla la du dajale aw yàpp xëy na jàppoon na yàpp yi boo ko defandoo doo ko mën a jariñoo te dangaa bëgg jariñoo lépp loolu amul solo na nga xam ne daal bis bu njëkk bi moo gën bu ñu wax naan bisu fukk ak benn fukk ak ñaareel mooy ki amul ci bis bu njëkk bi wala am na ko waaye mënu ci woon a jot kooku moom fii ñetti fan yi jeexut saa bu fi jotee xar ma te jant bi sowut ci bisu ñetteel ba bu ko rendee am tabaski waaw bu jant bi xasee soo nag wàcc na ko ba déwén ak jàmm. jërëjëf imam ci tontu yu leer yi bëggoon nañu itam xam lan mooy illaay imam di indi am ab gàttam ba ci julleekaay bi mu di ko fi rendee. waaw xam nga imam bisu tabaski bis bu njëkk bi ku njëkk rendi sa ilimaan aw yàpp nga am amoo tabaski loolu it na ko ndaw ko nday bàyyi xel am na ñoo xam ne bu imam sëlmali rek duñ déglu xutba sax dañu daal jawli seen kër bëgg njëkk añ ñëpp nga xam ne ku njëkk rendi sa ilimaan aw yàpp nga am amoo tabaski moo tax ñu bëgg ilimaan it bu ñëwee indiwaale gàttam sib nañ mu ñëw di julli si indiwaale ko na indiwaale gàttam ci jullikaay bi bu jullee ba sëlmal xutba ñëw rendi nga xam ne ku dellu sa kër am la leer ci ne waaw kiñ may rek loolu mooy ku dëkk ci àll boo xam ne daa mënta agsi te soriwul loolu kooku day nattalee ne suñu ilimaan kat 10 heures nangam la daan julli xutba bi daan doon nangam xam naa bu ñu àggee 10 heures 30 war naa rendi kooku bu nattalee rendi bu baax na su juumee yàlla jégal na ko waaye mu nit ci defi moom jóge ci jàkka ji jiitu sa ilimaan bis boo ko njëkkee rendi yàpp nga am tabaski kon nag toog ci jàkka ji ba ñu xutba ba mu leer na ilimaan rendi na ñu noo dem ci kër ga ñu moytu it nag li ñuy def di jël deret ji di ci laal loolu ak keddu la gën a jege deret jooju sobe la ñu ci bàyyi xel maanaam saa booy rendi li ñuy ci damul mas foofu fu mu la taq fu ne sobe la jël sobe di ko taqal sa yaram nag di su ko jaamu yàlla ko ci bàyyi xel loolu deret jooju moo tax bu ñu rendi kii rendi na moytu mu tax ko fenn fu mu ko mën a taq mënut koo julliwaale buñ ko rendee ba fees ko ba noppi nag deret ji ci biir yàpp bi deret jooju mënut sobe li ñu tuddee damul mas foofu mooy deret joo xam ne ab gaañu moo tax mu génn deret jooju mooy sobe fu mu taq nit dañ ko war a raxas kon buñ koy rendi deret jooju sobe la kon wala su ko taqal sa bopp waaw loolu jëm may xam. macha allah jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane ci tontu yi wax dëgg yàlla leer na nañ te itam wax dëgg yàlla fasantiku na doon na itam yoo xamante ni ñi koy déglu jàpp naa ne tey lañ doon lënt lépp ci wàllu tabaski ak lu ci jëm tontu nañ ci tontu ñu leer nañ xam naa sëriñ Mbacke ñu jox la kàddu gu mujj ngir nga tàgg suñu bokki téléspectateur. waaw kay jërëjëf maa ngi leen di nuyu di leen sant yéen waa Fatick bi wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na tubaarkàlla yàlla sàmm leen di bàyyiloo xel mbokk yi ñoo xam ne tabaski jaamu yàlla la lii nga xam ne bu amee jàmbati ñun ñëpp mooy tabaski amaguma xar mbokk yi ku amul xar wàcc na la ñi ki nga xam ne kenn du taxaw naan génnewu ma asaka amoo loo génne asaka génnewu asaka seen sa borom la dem Makka amoo ko waru la tabaski sunna la ku ko wàcc na la am na ci saxaaba yi sax ridwanullahi alayhim ñoo xam ne daan nañ bañ a tabaski ngir bañ ñi def ko farata bokk na ci Abdullah ibn Abbas am na daal mos naa yónni ma jox ko ñaar dem ne ko dama jënd ma ndawal ci jabar te ne ko koo dajeel ne ko tabaski ibn Abbas a ngi nii loolu moom la fas yéene tabaski ngir wan nit ñi wax nañ ne Abubakar Omar ridwanullahi alayhima daan nañ am at yoo xam ne dañuy jëndal
ndax lan bañ nit ñi jële ko dëgg na nga xam ne àgg nañ fi dëkk yoo xam ne ku fa tabaski wut sa kër tas am na ñoo xam ne waxumal tabaski waaye xar lay doon te mu góor lay doon mu weex maanaam ñett sart yi bu ci manqué rek nga am jafe-jafe loolu nag du diine mbokk yi nañ xam ne lu ñu jaamu yàlla mi santaane ñu leen di xar moo santaane béy te béy daanaka nit ñi dañ koo xas jàppe lu garaaw loo xam ne ku ko rey ci kër am problème te moo ko xara yam ci jaamu yàlla gi yooyu yëpp nag mat naa bàyyi xel bi ci desit nag ginnaaw noonu la toll ku ko amul jërul jàmbat jërul wër di laaj yi santal yàlla mi nattoo ñenn ñi ñu war leen yow nag moo la dimbali waru la jeex na buñ ko dugalee foofu mu jeex waaye nag yiñ ci laxas aada ji diis ba jéggi dayoo yàlla na yàlla boole dimbali asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaam wa rahmatullahi wa barakatuh kon jërëjëf comme noonu mu ko tàggoo rek di ko santaat bu baax a baax di ko gërëm ci disponibilité bi nangu gi waaye itam yaatal gi rawatina yi nga xamante ni mi ngi koy def ci umma bi wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaan suñu borom gën koo sàmm bu baax bàyyi ko xelam te dëgëral ko bu baax ba li nga xam ne yéene la joo xamante ni am na ko ngir liggéeyal ko lislaam suñu borom dolli ko kàttan bu baax a baax ba mën koo sotal mbokk itam ñu ngi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di rafetlu ànd bi nga xam ne yéen a ko ànd ak ñun boobu ba léegi incha allah mu doon seen jotaay fatwa ngir waajal tabaski di ñaan suñu borom mu may ñu fekke ko te tal ko te nangul ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.